mbokki internet yi nga xam ne yéenay seetaan NG TV ñu ngi leen di nuyu di leen wax ngeen dal ak jàmm abonné leen suñu chaîne activé cloche de notification bi ndax vidéo bu dugal ngeen man koo gaaw jot ñii di waa coalition Yewwi Askan Wi ñoom nag ñi ngi doon xamal ni daal fan yi ñuy dëgmal dañoo nar a amal li nga xam ne moo di ay manifestation fépp ci biir réew mi li ko waral nag mooy maanaam dénoncé ni nga xam ne Macky Sall mi ngi koy wéy di doxal jiitee réew mi te ñoom ànduñu ci loolu lañ fas yéene dénoncé waaye nag préfet bu Dakar daal dinay gàntal manifestation bi naroon a amal fii ci biir Ndakaaru ñaar nag la ci cité muy bi naroon a amal le 29 ak le 30 bi ñu dëgmal niki beneen bi nag dina nar a amal le 3 avril nag boobu moom préfet bi waxagu ci waaye le 29 bi ak le 30 bi moom préfet bu Dakar daal dina koy gàntal xam ne manifestation yooyu lu mën a nekk fii ci biir capitale bi di Dakar li ko waral mooy liggéey yi nga xam ne ñu ngi ko fi amal ci biir ville bi waaye tamit nit ñi nga xam ne dañuy war a doxi ji seen i soxla amaana manifestation yi mën na leen a tere doxi ji seen ay soxla loolu moo waral préfet bi daal di sukkandiku ci article yi nga xam ni moom moo soxal manifestation yooyu daal di annulé ñaari manifestation yi muy le 29 ak le 30 bi nga xam ne waaye Yewwi Askan Wi façon nañ ko yéene amal ay manifestation